jërë ngeen jëf amee internet yu ñu baaxoo di topp fii ci Khass TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu mbokk àdduna di nuyu mbokk fu sénégalais nekk di seetaan chaîne bi di Khass TV ak émission bi di wër ndomba ñu ngi nuyu waa diaspora bi di nuyu waa àdduna di nuyu ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen i njaboot noonu la ñuy doxee di ñaanal ñi nga xamante ni si ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla génne ca la ñu ne yal na leen yàlla génnee foofu ñu nekk ñu ngi nuyu borom kër gi bu baax a baax nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Diop borom Khass di ko ziar di nuyu madame Diop Sumbulu Bathily di soxnaam moom mi nga xam ne mooy directrice su Khass TV noonu la ñuy doxee di bëggee képp ki nga xam ne yaa ngi seetaan émission bi di wër ndomba ñëwaat tey ak invité bu réew mi miin nañ ko réew mi xam nañ ko mu doon waaye nag bokk na ci sénégalais yi toppoon ñu nañu sawaay daa war a ñëw plateau ñu waxtaan ak moom tey nag ñëw na mooy ki nga xamante ne mooy champion Ama Dia moom lañ dalal tey ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy lamb ci ndam yi mu jugee Ama Dia ñu koy félicité ci loolu bu baax a baax waaye war nañu xuus ak moom ci waxtaan actualité yi nga xamante ni mooy xew ci lamb coow li bari combat am ak Bou Siteu gaa yi ngi ciy wax Ama Dia ñu ngi wax ci combat am ak ki nga xamante ni mooy Tarabaxa Moustapha Gueye numéro 2 waaye tamit am na tamit ñoo xam ne bëgg nañ combat am ak ki nga xamante ni mooy Wouly ndax gaa yi laaj nañ ko waaye moom itam boobu léegi nee na waxu ci lu leer xaw ma daa bëggul bëreeg Wouly kenn xamul Ama Dia ñu ngi lay nuyu mbër di la ziar. waaw Massamba ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waay di sant képp di sant Khass TV waaw kilifa bu mag bi ñu ngi koy sant Khass sama xarit sama nit waaw maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax di ko jàpp na si affaire yi bu baax a baax moom sama nit la sama papa la sama lépp la sama xarit la ndeysaan waaw Khass maa ngi koy sant di ko ñaanal jàmm bu ko déggee sax daf may xas rek su ma ko taggee mu may xas ma ko yàlla defal jàmm moom de waa yëmbal yëpp ndeysaan comico bi may liggéeyee ñëpp waaw Pape Modou Gueye taalibe Serigne Saliou bi borom Teli Marin Pape Modou Gueye gis naa li ma defal bu baax jàpp nga si affaire yi waaw defar ma ay blouson ak lépp waaw maa ngi koy ñaanal jàmm borom Teli Marin nit ku baax koo xam ne bu lay defar moom moo lay forcer affaire yi forcer la pour defaral waaw kaay ma jox la yàlla na ko yàlla defal jàmm blouson yi may sol yu bëri moom moo koy ñëwal Pape Modou Gueye yàlla na sa jàmm yàgg waaw waa Karinton tamit oma seen fayu Babacar Karinton waaw léegi rek ñu ngi doon dégg na Babacar yàlla na la yàlla defal jàmm ak waa Karinton boobu daa war a ñëw ci émission bi de daa war a ñëw sponsorisé lii nga xam ne mooy wër ndomba non Karinton dina ñëw non daa war a ñëw Karinton ñëwal ci émission bi daa war a ñëw sponsorisé wër ndomba waaw non moom nit ku baax la moom mooy nit koo xam ni soo ko waxee dara tànk defu ko man mi bu may kii daf may woo sax maanaam nit dina la jàppale sax nga koy woo mais moom moo lay woo di la jàppale te yàlla tax sama combat bi xaalis bëri la ma jox waaw ak waa Karinton yëpp ñoo ma woo ma dem ba seen société ñu jox ma xaalis bëri moo tax na daa war a ñëw fii waaw Karinton ñu ngi lay woowaat bu baax fii sa télé la yàlla ñëw ci télé bi ba pare sponsor ñëw ci sponsor laalaake Karinton daa war a ñëw ci laalaake ñëw ci wër ndomba waaw loolu yëpp yàlla mais Karinton isa doo ko baaxee ak man rek waaw ban bàyyi Ama Dia nag neew ma ne mais warkat nga de nag maa teg bët nag de noo la tegee bët yow non sama nit ñi may jàppale yow na yoon nekku si Karinton kooku sama nit la sama lépp la kooku du ma ko bokk ak nit kooku du ma ko bëgg te yàlla tax même yow man bëréew man laaju ma ndimbale dama ni mu ñëw sponsorisé émission bi non waaw émission bi daa war a dañ gars yi dañ ko war a sponsorisé du ma la jox numéro am de ndax kooku sama nit la kooku du ma ko bokk ak nit baaxar yow lim nga pare yow fi ñu doon man la yow gërëm nga pare ni pare nga lim nga waaw di gërëm Tata Diop Fall mi ma boole ak moom man maa ngi lay déglu rek sa gërëm waaw déglu ma rek ma xool yow am na ñoo xam ne war di nga leen gërëm wala doo leen gërëm yow lañuy déglu Tata Diop Fall kooku moo tax ma xam Karinton moom moo ma woo boole ma ak moom ne ma kii dina la defal temps yaa may dégg depuis boobu ba ma boole moom réccuwu ma ko Tata Diop sama nit borom jam ñaaju di sant waa jam ñaaju bu baax a baax jàpp nañ si làmb ji bi làmb ji desee ay quelques jours laa fa demoon ñu teeru ma waaw defalal ma luñ may defal ma dem dégg waaw te yaa saa fa demee nag am ndam jeex na ni waaw yàlla na yàlla defal di Assane téléphone caaro yi waaw moom sama téléphone yëpp moo ma koy jox Assane
waaw moo borom iPhone yi maa ngi koy sant di ko gërëm. ñoom ñëpp jàpp nañ si. Moussa Kalaamu maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. waaw di gërëm waa Yimbal waa Casamance Firi Live 2e étage. waaw ñoom ñu ngi leen sant. képp kuy bëggee Ama Dia ñu ngi lay bëggee. waaw. pare nga. waaw. Ama Dia lim ngi nii pare Ama Dia ana Aba. non Aba foofu sama nit. booy wër workat jàppal yow kon yow fi ñu toll nii làmb ji ñi la jàppale lim nga ñëpp limoo Aba. Aba làmb ji jàpp si. waa léegi. waaw dama lay wax dëgg rek. léegi. làmb ji jàpp si moo tax tudd ma ko. non mais Ama Dia kon yow ku jàppul ci làmb doo ko ku jàpp ci bee jàppul ci bii doo ko tudd. waaye mais Aba man Aba saa ma toogee tudd ko. mais tey santiru ma tudd ko parce que moom dafa maa def lu ma naqari. Aba lu ma la. waaw moom làmb dañoo waxante lu leer. waaw moom moo war a jox ma toogu. mais Aba woo na la téléphone. waaw bi ma wooyee isa jox na ma. nga yére dalaa woo nga gedd. yàlla tere man du ma gedd xaalisu nit. non man luñ lay may moom Aba ba ma wooyee li ma ko wax dégg na ko. li ma ko wax dégg na dafa maa woo téléphone ne mu ngi ma ne ko heure añ passé na man kay lu ma wax mën naa si dellu. waaye léegi mais encaissé rek yow. waaw mais wax naa ko envoyé ma moom kay moo amul xolu yéene pour envoyé ma envoyé nit nag du force. kon yéenewu la kon. yéenewu ma làmb ji dafa ma see yéenewul dara daa bëggoon ñu daan ma. daa bëggoon ñu daan waaw mais yàlla deful loolu. nga dëgg de Aba moom daa bëggoon ñu daan dafa bëggoon ñu daan fi nga jàpp foofu la daa bëggoon nga daan. waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm. Aïcha am na solo noonu dañuy doxee di dugal ki nga xamante ni ci mooy Ahmadou Bamba ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar bu baax a baax. taalal sa micro yi. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si Yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi nuyu képp ku toog fii nii. di nuyu waa Khass TV téléspectateurs yeeg ñëpp. waaw di nuyu suñu gan bi tey Ama Dia. waaw le grand champion. waaw moom champion la quoi moom ku ne xam na ni moom day neexal day bëre mooy loolu noonu ñu ngi lay jaar baax a baax nee na du fi gan nag. Massamba kii dafa bëri problème quoi kii bu ko bëri problème a ngi nii. nee na du fi gan quoi. non moom ci kër gi la bokk moom. mais dafa bëri mais ganu plateau bii yow gan nga fi boo ñëwee kër Khass ak yow ak Khass nag loolu yow ak Khass la yow doo gan ci Khass. ëppale wu ma fi. mais plateau bi yow gan nga fi. gan nga fi waaw loolu nga yaakaar rek. fii plateau bi lu ma fi waxul du xam. ah lu ma fi waxul du xam fii sama plateau. te Bamba. yow woo ma de man maa la. waaw yow xam naa loolu. waaw kon jeex na woowu ma la loolu dëgg la. ndax xam nga ni yow da ngaa heure boo la neex war ngaa mën a ñëw tourner. waaw moo tax moom man maa. mais gis nga Ama Dia nit dañuy dugg ci làmb nag dinañ waxtaanee say combat dinañ waxtaanee lu bëree bëri mais nit day am coloré. si la yow am nga coloré yow. waaw loolu la yàlla dogal. coloré mooy lan. fan kii booy jàpp warkat jàppal kii. waaw loolu nee na moom ku jàppoon ci combat daaw jàppul ci ren du la gërëm yoonam nekkul ci yow. waaw moom noonu lay fonctionner yaakaar naa. noonu lay doxee Ama Dia lan moo tax loolu yow it. waaw loolu man la concerné. nit bu la defalee ren nga ñëw déwén defalu la da nga ko war a sant gërëm ko. ma defalee ren sant naa ko. léegi bu la defalul déwén doo ko sant. ñi ma defal déwén laay sant. non loolu bokkul ci nit ko am kóllëre nag Ama Dia. waaw yow am nga kóllëre. bu baax sax. waaw del sant ñooñu man ñi ma jàpp si combat bi laa sant. combat boobu bu ma ko bëree. waaw ñi ma jàpp ñëpp sant naa leen. léegi combat bu ñëwaatee mu jàppale la nag. nga de. combat bu ñëwaatee mu jàppale la ma santaat ko. nga santaat ko. waaw yow noonu ngay fonctionner. noonu la yàlla dogal. Massamba. non kii kay sa waay nañ ko bàyyi nii rek. waaw yow sa combat ak nëb ñu gis ngeen def ay face to face ngeen nappante sa waay da doon napp nëb da ko doon napp di ko wàññi naan ko maa la mën su ma la jàppee yow da nga xam ne yaa ko mën moo tax nga jël avance sax. waaw mais yow lan moo la jëloo wuli. kon bul wax napp. non parce que xam nga ni yaa ko mën. non moo tax nga ko doon napp naan ko bu ma la jàppee loolu nga xama non kooku man xam naa ne maa ko mën. waaw léegi lox nga jël avance sax. avance am jëlu ma ko de chaque jour ma wax ko avance am Ama Dia moo ko jël man nëb bañ ma ko waxee dama leen nëb paa la du ma bëree moom man damaa bañ billaahi Ama Dia mu ngi may dégg stade lañ taxaw mu ni ma nëb ngay jël mu ne ko bëriwuma ak nëb ma ne ko du ma bëree paa jox ma sama morom ñu xuloo fi Fils de Mbaye Gueye la fa fekk def naa kooku mbër la maa koy ñaanal jàmm boo amaatee làmb yàlla may ko ne Fils de Mbaye Gueye la fa fekk moo ne ma comme que Ama Dia wax na la lii jëlal rek nga jël ma obligé bañ werante ma jël ko mais Ama Dia moo jël combat boobu. mais yow xamoon nga ni bi nga koy jël yaa ko mën. mais am kon kay moo taxoon nga ko doon fitna. waaw foo ko fekk doo ko may jàmm. mais nëb moom mayu ma jàmm de moom day wax ma wax moom li ma wax sax man mujj gi damaa noppi sax bàyyi kaa wax ji. non yéen ñaar daje ngeen fu ne. waaw daje nañ ñaar ñi kii ak nëb. daje nañ fu ne wax nañ lu ne. waaw moom non yow yaa ko doon fitnaal Ama Dia parce que da nga xam léegi nag
da nga daan fitnaal nëpp di ko fitnaal ba yàlla def ngeen bëree nga daan ko. wan ko ni maa la mën comme ni nga ko waxee woon daan nga ko. waaw léegi nag say morom a ngi fi. waaw samay morom ñan la. Bou Siteu ngi fi. Tarabaxa ngi fi. Tarabaxa. mais yow. non da ngay nga ne. Bou Siteu moo gën a nooy nëpp. Bou Siteu. moo gën a nooy nëpp. xanaa laajoo Laurent Ndiago. waaye yow doomu baax nga Laurent Ndiago. Bamba kii. damay ragal nag Bou Siteu boo jëlee combat am di nga am coow de. non laamu coow la mais ñëpp xam nañ koy daan. waaw mooy lu ma waxoon nëb rek laa koy wax. parce que maanaam ñu dëkkee ci secteur yëmbal bi yëpp da leen tere aléa nomara bu fële. waaw kenn du dugg xaw ma nag ba xam yow ñeme nga fa dugg wala ñeme nga fa non sa waay du dugg nee na ku fi jël avance am fii nii. dugg aléa nomara di Tivaouane Peulh. yow xanaa dala faa tere. dala faa tere. non yéen ay adversaire man gisuma fu may war a dem Bou Siteu su ma waroon romb buntu këram bin laa dem fay dem ndax man intéressé wu man damay dox samay soxla. moo bëgg am fit. yow ngay soog Bou Siteu nëb soo ko laajoon dina la ko wax nëb nii laay rombee buntu këram suñ combat ba mu desee ay 2 semaines nii laay rombee buntu këram. mais loolu tooñ la. lan nga fay def moom indiwuma fa foo dafa am ay nit. billaa budul moom man bañ nëb daja nañ fa. dem naa gàlleem ñu daja fa benn jour dimanche ma romb nii seen koñ mu may wër bañ daja fa. mais Amadia loolu est-ce que du ay risque ci yow. non seetlu naa boo amee combat rek da nga naan damay dem. kër mbër mi wala koñu mbër mi loolu est-ce que du risque ci yow. tooñ ngay tooñ waaw man koñam. waaw dama faa am ñu may jàppale. waaw mais boo fa amee ñu may jàppale nga bàyyi ba après combat bi nga dem. déglu rek man su ma amee combat. gisuma mbindeef boo xam ne dëkk nga sa koñ. ma war a dem sa koñ may arrière. te su may dem man kese may dem. Amadia waroon naa jël sa avance nga dem sa koñ. waaw man jotee ma kenn man damay romb dem. mais ku ni ma dañuy digga mais nan nga fay def loo fay def laa wax yow waroo fa dem combat bu taxawee waroo jaar foofu da nga war a dem toog da nga war a bàyyi combat bi passé nga doog fa ñëw. waaw dama ne la. mais Bamba kii. yow suñu amoon combat man ak yow. waaw su ma waree dem seen bundu kër tay ji damay romb seen. Amadia boo jaaree sama bundu kër. billaa dara du xew. damay romb seen biir kër tu ku wax ma wax. ndax man defuma leen dara. ma gàllaaj yóbbu ma dara man damay dem sama yoon. yow mbeddu buur la. mais booy jaar nga jaar beneen koñ bu leen. waaw ban beneen koñ ñooñ dañoo moom koñ. Bou Siteu suñ doon bëre tay ñu ni suba la ma war a dem seen koñ dama fay dem. waaw léegi xam nga nag. xam nga gis nga li muy def gis nga booy jóob a ngi nii booy jóob. moo ngi nii koñam daf kaa barricade def fa ay barrage ay barrières. léegi tay jii bu fa benn mbëru comment dire mbëru. booy jóob mbër bu mag la. waa kër ñoom waa kër Mor Kankan kenn bu fa jaaroon rek xam nga loolu risque la indi la boppam problème. bu yow li ngay tëkkale. waaw yow léegi demal jaar koñu Bou Siteu. man demal jaar koñu. yàlla xam na ni su ma fa amee soxla koñu Bou Siteu kañ laa fa jógee démb. MD démb laa fa indil ma combat am ak nëb. booy muy bandi bandi nëb rek la na yàpp ay nëb yi lay combat am ak nëb xoolal sa combat yi nii ba pare xoolal moom naa la fa benn affaire de kii Bamba. waaw am day liggéey bëri ba ñaaw. mbaaru sëriñam bi day liggéey mbëri ba nga xamante ne moom day ñëw rek laa la. waaw daanu yomb yi. am na amateur yi ma yóbbante sax si moom. ci kat si moom mi waaw si sa waay. xoolal lii. waaw day liggéey mbëri ba xoolal ay non ni mu def kii la def kee rek ki nga mujjee bëri abaa no kii. caatu yoof. caatu yoof dina ma ko indi xoolal. te nëpp nag nëpp mi ndax mën na daan kenn moom itam en ñii dama leen mën nag ñii maa leen mën ci làmb après ngay comprendre du ma ñii. xoolal nii nga def MD ma ñu son nii la def jàkkaarloo moom di léetoo ak nëf da lay jàpp si gàllaaj am da ngay jàpp gars yi gàllaaj ba pare jàpp am day ñëw jàpp booy gàllaaj. mais man lu ma jaaxal daf ne woon du koy duma daan ko lan moo tax dumawu ko. mais mënu duma ku taxawul nan lañ koy dumoo. non mënu ko duma nëb daa bëy nëb daa mën a xeex xoolal lii xam nga waaye sa waay lii nag lii sa waay. mais nag Massamba technique la bëree fii nag. non gàllaaj la. waaw non technique gàllaaj la sa waay. technique la. technique la bëree. non lii gàllaaj la waaye sa waay. technique la bëree de. xoolal mu ngi naan ko nii loxo ndax gis nga ma xoolal. gis nga. sa waay maa ngi yàq der. di gàllaaj la waay kii dama nga mën kii avant làmb laa leen ko waxoon du léegi su doon lu ma wax léegi la. waaw mooy li ma la wax rek mooy da nga ko jàpp si gàllaaj ba pare ëpp ko wan ko ni nga xam ne yaa ko mën moo tax nga ko gàllaaj feeñu fi. xoolal lii xoolal nëpp loo xam ne sax mënul jóg si am garaaw na nag gis nga waaye Bamba waxal waaye Bamba mais Amadia gars yi neen combat bi dafa yomb quoi. kan moo ko wax.
amateurs yi. ñoo amateurs yi sa dugg nañ si géew gi xam nañ lu ma daj ci làmb. waaw lan nga daj ci man làmb. lu ma daj ci làmb ji musuma ko daj ci làmb. mooy lan. làmb ji dama génn dem entraîné yi. waaw lu njëkk laa def dem buur entraîné ba oos ñëw. waaw ñu ne ma sa poids daa bëri ma ñëwaat fii di rayante di wàññi. waaw. waaw di entraînement di contact suba di contact ngoon kon man làmb dama see sonn bu dul gàllaaj dama see sonn. ah kon gàllaaj nga njëkkee mu gëgër. non déedéet man balaa nga ay waxu gàllaaj yaa ko fi indi mais dama ne la. balaa gàllaaj da ngay entraîné ba pare. man làmb dama see entraîné ba sonn ba xam ni man mi suñu waaxat ñëpp xam ne entraîné naa ma ñëw taxaw nga ne ma gàllaaj kii dama ko mën si làmb dama ko gën a pare. yow léegi à part kii nu mu tuddati Bou Siteu jël nga avance am yaakaar naa seen combat yow Bou Siteu taxaw na Albourakh Events Baye Ndiaye taxawal na sa combat ak Bou Siteu am ngeen dara. le 16 la ñu wax février. lan février. mooy combat ñoom Ama bi. Ama Baldé Franc. jour combat ba ngeen di bëre. à part Bou Siteu kan bon adversaire la ñu proposé. Tapha Gueye 2. Tapha Gueye 2 proposé nañu ma Wulli proposé nañu. yow à part Wulli. ak Tarabaxa. waaw Tarabaxa la moom Wulli day Wulli waata de. Wulli du ma moom sax soxla moom. Ama Dia. Wulli daal nag baa ko mu nekk saako yi ba si kanam rek. nga ne Wulli. ma ne ba man bugguma bëre benn paa. Tapha Gueye 2 nii lu mu buru woon lu mu daan booy yi du ma ko jël. billaahi. Ama Dia dañ naan Tapha Gueye 2 booy fël ci làmb yëpp. booy la nekk seen yoon la arrêté. xam nga kan la mujjee daal Papa Boy Djiné lan sañ-sañu ne jox leen ma Tapha Gueye 2. waaye ak Papa Boy Djiné nag yow. dama ne la. waaw dama ne la Tapha Gueye 2 paa la xam nga lu tax ma koy jël. waaw lim daan booy bu daanu woon booy du ma ko jël. man bugguma bëre paa. ay wulli yii yëpp paa lañ si làmb man bëri man samay morom laa bëgg a bëree bugguma bëree ay paa ñu naan Amady dafa bëgg lu yomb non non. Papa Boy Djiné la. kan. Papa Boy Djiné Papa Boy Djiné. Papa ñoo bokkoon écurie duñ bëre ñoo man écurie Waalo laa nekkoon. waa géej waay nga nekkoon moom. mais sa waay xaaral nga ne Tarabaxa ak Wulli doo bëreeg ñoom bu dul woon Wulli moom doo bëreeg moom nee nga doo bëreeg moom. lan ragal non du question ragal mais wala man moom du yoonu làmb quoi. boo may wax danga may wax loo xam ni yoonu làmb la mais loolu du yoonu làmb. yoon làmb yow sa yoonu làmb kan la. sama yoonu làmb mooy ñi ma war a bëre yow. waa kan la waa déglu ma rek yow su ma la waxul samay adversaire yow war ngaa xam samay adversaire. man li ma naa la say adversaire. waaw kon kay jeex na bu si boole wuli bokk. am na lamb coow dëgg la muy Bou Siteu. Bou Siteu kii MD dugalal ma Bou Siteu ci ligne bi dugalal ma ko. lamb coow boo xam ni day daanu kay loolu lamb coow rek. bu ñu paree dinañ ñëw ci li nga xamante ni si mooy combat yi fi jaaroon nga wax ñu fii sax gis-gis combat Modou Lo ak Siteu coow li ci am Ama Dia mbër nga xam nga li fi am yëpp combat bi yàqu diggante ki nga xamante ni mooy Boy Niang ak Reug Reug Bamba loolu gars yi dinañ ko waxtaanee. waaw nañ si waxtaan ndax wax nañ li waral même Reug Reug nekk dafa doon dugal médical. ah bon. waaw. Boy Niang daa njëkk a dugal médical parce que Abdoulaye Ndiaye dégg nañ ko démb mu génn wax ci ne Boy Niang ku ko xam xamul dëgg la loolu moom dëgg la kenn xamul Boy Niang ci tappale loolu moom dëgg la waaw mais nag fi mu dugalee médical bi ak coow li bi ñu ko dalee coow Boy Niang daa gaañu Bamba ah mais loolu sama gis. acca ñu jël Bou Siteu ñu waxtaan ak moom allo waa mbër ñu ngi lay ziar coow am ziar naa la naka mu Bou Siteu borom dëkk bi Ama Dia am nga problème. waaye bilaay maa lay bégee naka tey borom Tiwaawoon Pël waaye waxal de borom jeunesse bi borom mbëru jeunesse bi bilaay yow dafa leer yow xoolal ku la neexul du ñëw si dinu Tiwaawoon Pël yi bilaay wallaay kii bàyyi ko rek kii moo ko tàncee rek mu xam lépp dëgg la yow doo tànc kenn. Bou Siteu waa jaa ngi fi di coow de waxal ak moom bu yow da ngaa gaaw a daan. yow mu la yeewee nga xam ne lépp dëgg la yow da ngay wax di daan. looloo la yàq da ngay wax di daan booy wax da ngay daan. naka mu bu waa bu kii est-ce que laaj na Laurent Ndiago kii laajul Laurent Ndiago de kii laajul Laurent Ndiago de li mu jël ci ay coup laaju ko de kii comprendreul kii kay bàyyil moom kay instant mu ngi wiiri rek avance baa ngi Albourakh de avance bi ku ko indi si man. avance baa ngi Albourakh de mais Albourakh woo nañ ma ba wax ak man ba pare man loolu desu si man. avance baa ngi Albourakh bi ñeme woo ko wala sax le 16 février bi xanaa yow yaa ko téye. non yow yaa ko téye man Albourakh woo nañ ma ba wax ak man bañ dee. demal instant yi yaa ko fa téye démb woo naa Baye Ndiaye ñama daa mel ne Ama Dia ñemewul ba léegi avance baa ñemewu ko man mii kan moo la wax loolu.
ah man kay alburax laa leen di wax moom da ngaa mën a meew nag. kon ñu da ngay wax dëgg. kon Baye nee na ñëw reer si avance. kii day meew kii waxul dëgg. kon kii Baye man woo nañ ma. kon Ama su paree nii mun na dem reeri ci avance bi. bu ko neexee léegi ba léegi nii avance moom moo ko bañ a jëli laa la lundi ba léegi nii lundi ba léegi. man maa jëli avance. waay yaa moom waay. man yow Bou Siteu da ngay wax dëgg. waaw mais Bou Siteu. man woo nañ ma wax ak man ba mu dee ba pare. Bou Siteu moo wax loolu. Bou Siteu. waaw yow lan moo tax ngay tere mbër yi kii diin Tivaouane Peulh lan moo tax nga fay tere mbër yi lan moo tax. xanaa da nga fa am titre foncier moom dañoo toog si plateau mu wax bu ma métti moo. diinu Tivaouane Peulh parce que la moo tax mu naa ma man damay doxa en tant que Bou Siteu nekk responsable nga ngay toog si plateau ay cere doxaan. yow maa la gën a nekk responsable. xam nga wax yooyu noonu du wax. waaw yow li ngay bañ. waaw mais bàyyi buum mu wax li muy bañ. non bàyyi buum mu wax. géejal lañ ñi lay bañ. mayel buum wax loolu foofu dama la koy moo wax. tax ma interdit ko diinu Tivaouane Peulh. yow mën nga maa interdit foofu. nga ne. suba bu la neexee ma ñëw foofu. yow boo fa duggee sama booy dóor la embuscade. yàlla xam na ne que yow sa booy samay booy lañ. yow ñu lay topp yëpp man la ñuy topp. te bu ñuy bëre nga koy xam. mais bu ma ne ko mafia nomara bi ñu ngi lay wër de. boo duggee yow Bou Siteu yow mafia defet nga yor. yow dañ lay daan rek. xaaral ma am lu ma ko laaj bu. kii du tus du dara tapet la. bu seen combat yéen ñaar da ngeen du dara. bu seen combat yéen ñaar da ngeen jotagul avance wala lan. waaye dégg lu ma la combat bi moom xam na ne guddi yi nii moom maanaam dafa xam guddi yi kilifa yi nekk sama ginnaaw ku ci mel ne Ablaye Diop xaar. caw li jug na de. moo nekk sama ginnaaw. waaw loolu la leer na moom. waaw looloo tax mu ruux a jël avance bi. mais bu est-ce que combat bi du sëñ bi du ko xaas du ko mujjee tëgg sax. est-ce que duñu wax xaas mu tëgg combat bi sax. non xaas moo ko war a tëgg comme sama papa Ablaye Diop xaas rek a waroon tëgg làmb ji leer. yaakaar naa ragal naa ñu proposer xaas mu tëgg combat bi de. jeex na def leen loolu kii du tus. mais Ama Diop xaas papaam la de. ba pare loo xam ci loolu day nit ñu baax ñëpp mu ngi wër ci samay nit dem na fi Ablaye Diop. di leen récupérer quoi. di ma jéem a yàqal moom. Bou Siteu rek leen rek yow xaas bu la jàppalee sa gàcceem la dañ lay daan rek. Ablaye Diop xaas du topp ku amul niveau. yow am nga niveau te da ngay daanu rek an sa niveau. nga ne. niveau daanu nga yor di. kii mooy mbëru jeunesse bi de. non yow da nga baax rek guddi punkal ya nekk sama ginnaaw de. yow bañ na ba yaa ko wax meilleur défaite yaa ko jël si làmb ji. baax na. waaw baax na mais mbëru jeunesse bi combat bi taxawee di nga xam ne lépp dëgg la. waaw baax na mais mbëru jeunesse bi. baax na waaw. gars yi ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. waaw di la bëggee bu wér a wér. waaw maanaam lu ñu bëggoon ci am mooy leeral rek ci sa diggante yow ak waa ji toog nii. waa ji nga xam ne daa mun bandilu. waaw. comme yàlla def na seen combat gars yi joxe nañ ci date muy le 16 février ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Franc. waaw mais moom ba léegi ñemewul dem jëli avance bi de loolu damaa bëgg mu leer. mais loolu tamit na leer tamit quoi waaw nga dëgg loolu dafa war a leer. waaw léegi nee ko moom. kan ba léegi ni avance baa ngi alburax ñemewul dem laal. man su ma jugee fii léegi ma woo Pël. non Pël kay mën nañ ko dugal mu wax. woo Pël ñu woo Pël mu dugg léegi mu wax ñu bàyyi fu mu toll ci làmb ji. waaw. wool Pël léegi mu woo. mais bu yow yaa ngi ak sa avance. yow jël nga sa avance quoi yaa ngi ak sa avance. instant ni moom man sama avance jël naa ko ba bañ defee plateau ba ñu xëyee laa jël sama avance moom lundi la waroon jëli ba léegi nii ñemewu ko laal. yii kon bu waajaa ngi lay bàyyi xel. waaw mais déglu ma rek. ba léegi nii ñemewul laal avance bi. kan moo ma jox avance ba ma koy jël. non bu waaj bàyyi na la xel kon. wool Pël da ngay woo Pël affaire yi leer. man aw ma lu may nëbb. nañ woo Pël la. nga de. Bou Siteu yow bu ma la tàppatee si làmb ma bàyyi yow Bou Siteu amoo njëriñ bi. yow bàyyi lay déglu de bàyyi. man ko bàyyi jaay lu ñu koy ñaan mooy làmb dañoo war a jox avance ñu bëri. non dinañ xool nuñ def ba dégg. bàyyi jaay moom moo des si làmb ji waaye du man. Bou Siteu mi nga xam moo gën a neex a daal. mbër xam naa yaa ngi ci tunnel yi yaa ngi ci sur le terrain nekk ci sa ay entraînement la war a ñu bàyyi la rek nga ziar bu baax a baax ñi nga war a ziar rek ñu bàyyi la ba beneen insha allah. waaw di kontaan rek di nuyu tamit sama papa Abdoulaye Diop xaar di ko wax ne combat bi nag bu affaire père nga xam ne combat Abdoulaye Diop xaar yoonam nekku si yoonam nekku si ak ci mel ni Tayrou Sow
waaw waaw ñooñu seen bis la quoi nañ xam ne seen combat la nañ ko wàcc. dëgg la. waaw. waaw non bu làmb ji moom ñun ñii dinañ ñun waa Khass TV dinañ ci jàpp bu baax a baax dinañ la jàppale. ndax yow moom doo wor. yaa yow ñoo far. yow dinañ la mais bu jàppale instant yi Ama Dia mi ngi si état bu doy waar. ni ma koy séenee nii état bu doy waar la yor. billaay wallaay bàyyi ko foofu. xaw ma nag ba xam yow pare nga mais moom état bu doy waar la. jaajëf kontaan naa trop. aja jaajëf mbër bëgg nañ yow jaajëf coupé sa téléphone bi jaajëf MD aja mais kii Bamba waaw bëgg nañ daal combat le 16 bi waaw ñu jàppale Bou Siteu ci làmb ji nañ ko Le jàppale 16 bi, ah? waaw nañ ci jàpp nañ ko jàppale bu baax ça va yow Ouma nga na dina dégg nga ma ne Ouma nga buusite ba nga ko dalee jàppale ba léegi munul daal di continuer di ko jàppale rek man kay doy na sët dama nga jàppale ko waa léegi mais yow man yow lan laa def ba may xas non ma ne Ouma am naa droit jàppale ko mu ko ma waaw neex moo la tax man la yow boo ma Non, jàppale mais- arrangé wu ma Bamba man daal bëggoon naa ñu def benn coalition waaw ñu xool nu ñu dafa jàppale Bou Siteu ci làmb la si jàppale Bou Siteu. dinaa woo Aba mu jàppale Bou Siteu parce que Ka- comme Aba no stress dinaa ko woo mu jàppale Bou ah Siteu comme te nee na moom combat bi passé Aba jàppale wu ko. du ko sant. bu daa am ponkal de jéeri jor ndee la borom Dubaay borom Dubaay. laay am na gars yi pare woon pour dem Dubaay de duñ dem de saa demul oh kan demul du waay ah man damay dem de ah mais Bou Siteu moo leen njëkk a dem. kan Bu dem na ba ñëw. waaw Bou Siteu? moom dem na waaw dañ koy ñaanal mujj ko mais ñun dinañ bu dem dem na si incha allah dem na si jéeri ba bu ñëw ñu waree dem rek dinañ dem mais sa combat ak wulli lan moo tax nga ne bëggoo ko non du maa wulli Lan moo man tax? danga may wax sama yoonu làmb waa lan moo tax yow wulli kañ la gëj a bëre man may bëre wulli kañ la gëj a bëre wulli si lan si defar la jóge wala si victoire xam nga yow fàtte nga combat am wulli ci victoire la si jógee victoire la jóge kan moo ko daan kan la daan Gambie la daan la bëree waa Gàmbi la bëri man bëriwuma Gàmbi fii laay bëri waaye sa waay doo mbaay boo may jox danga may jox sama may ay wulli yi man a ñoom du làmb waa léegi yow kan mooy non mais tamit da nga ragal a wax say adversaire yow man sa waay yow ñaata yoon Bou Siteu laa war a bëre wala Tapha Gueye Bou 2 Siteu moom seen combat li ci waaw gars yi wax léegi mooy bu ma taxaw joxee Tapha Gueye 2 ma boole ñaari avance yi lekk tarabaxa yàlla xam na ko tarabaxaa su ma ko munul daan ma bàyyi làmb waaye yow doom tan man tarabaxaa mooy li ma la wax rek lu mu daan ay booy moo tax ma bëgg ko jël mais man bëgguma bëre ak man te tarabaxa xam kan la daan concerné wu ma xam nga kaman combat xam nga yéen lan ngeen umpale si man waaw. man képp ku may bëreel du ma sax seetaan lijjantuwuma loo def xawma loo tarabaxa def Laurent la jógee waaw dama ne la yooyu yëpp see combat yi Bou Siteu. seetaan naa ko mais bàyyi ma si xel dal ci papa booy jinne moom dem dal ci papa bari la war a dal nii nga ne tarabaxa yow tarabaxa dama ne la non man moom conseil dama ne la bu daanoon Xoolal fu Balla Gaye bu daanoon Balla Gaye suba laa la wax man mun naa ko jël non amul xoolal fu nooy fu nooy la sama gang nga man sañatuma bëreeg benn booy bu nooy ndax nee nañ ku ma daan ñu ni daa nooy ah gàllaaj wala ñu ni danga kaa yeew ah mooy jàpp booy ci gàllaaj waaw mais kon léegi man léegi nan laay def ah mooy jàpp booy ci yow da gàllaaj ngaa neex rek laa mujj du gàllaaj ba ngay bëre daan ah mooy jàpp booy ci gàllaaj waaw léegi ba ma ko jàppee lu tax ëffuma ko mu daan boobu kan ñëpp lu tax ëffuma ko mu daan ah li nga def ak fa yam di Bamba mais Ama Dia dañ ne yow booy bëre jàpp bi ngay gën a soxla soo ko bëree. te Tapha Gueye moom maanaam ci làng lay bëre du jàppanteeg yow. kenn du ko jàpp waaw kenn du ko jàpp. waaw léegi dëgg waaw ma wax la waaw. Tapha Gueye su ma bëggee daan nag man daf may jàpp da lay jàpp. man kenn du ma daan si noonu quatre noonu appuis, ay quatre quatre appuis rëpp yi man samay combat doo si gis mu ngi ma rëpp dóor mu daanu ma nga ne kan mu dóor daan. mu daan xanaa maa koy dóor mu daan non Tapha Gueye Tapha Gueye doo da ngaa gis ku mu xeexal mais man li ma lay assuré mais Bou Siteu waaw li ma lay assuré mooy que balaa mooy daan daf may jàpp man moom loolu moom bu koy buy bëreeg man bu yow bàyyi loolu xel man doo def curu carax rek ma rëpp léegi arbitre bu nee prime nag muy bëreeg yow làng bañ jàppante boobaa naka. ñu xeex ngeen ma xeex. xeex ak moom waaw lu ma non copain digaluma la nga xeex ak tarabaxa waaw baax na déggoo la ma la man làmb su ma fi ñëwee damay indaale lépp soo indee xeex xanaa moom nëb mi sama combat moom billaahi laa la waatal nii bopp avant may dem am na vidéo bu ma def bu ma naan tey nëb tey la may dóor damaa programme dem pour ñu rayante si stade su ma dóoree ma fay loolu laa fa indi mais buñ nee arbitre nee suuf nga dem taxaw si saako yi kañ laa xeex du ma xeexa moom parce que bu ma ko toppoon di dóor combat bi day niil parce que boo dóoree day daw prévoiroon xeex ak bañ a xeex ak nëpp yëpp combat bi billaahi loolu laa programme mais bu ma ko toppoon nii dañuy niil loolu tax ma jàpp ko daan ndax da doon bëgg ngay dóor muy daaw di génn du ma ko def kii waruma niil ak moom mais nëpp mii nii est-ce que gis nga ni indi na état de forme.
nëb moom moo ne entraîné na mais man indi état am sax man xëy na moom entraîné na mais man maa gën a pare yaa ko gën a pare waaw maa gën a pare si làmb ji waaw na dem liggéey waal rek mais damay dégg ci yow ñu naan yow boo amee combat rek nga entraîné boo amul combat doo entraîné waaw loolu sama jikko la moom lu waral loolu te nga nekk athlète aywa yow la neex waaw man ba mu bëree ba léegi demaguma benn yoon laa dem entraînement dëgg rek laa lay wax ba mu bëree ba léegi benn yoon laa dem léegi kon damay jàpp que ni li ñuy wax dëgg la yow sa làmb da nga koy tegkoon ci sëriñ waaw mais waaw yéen lan ngeen bëgg man ñaata mois laa préparé combat bi ñaata mois nga ko préparé ma préparé ko sonn si bay bëgg a dee daj si lu ne ma ñëw daal waaw damay daan rek yaa di dema mais yow mbër mu ndaw nga tolloo foo xamante ne da ngay daan di noppalee man samay combat waaw yëpp nii la heure bu ma bëree ba pare waaw damay toog 2 semaines wala 3 semaines doog ki ma loolu moom nit mënu ma see génnee ndax xam naa lu may daj waaw kon kay lii moo tax xam ni moom entraîné wul waaw moo tax mu teel a génn xelam ci ay roi des arènes ay empereur xam ni moom mais su ma duggee si non géew même bu ma entraîné wu su ma duggee si géew damay wane jox waaw parce que ay ñoom nëpp yi nga koy wan nga ne ay ñoom nëpp yi nga koy waaw wan baana yàlla dina da nga leen di liggéey ba ñu dama ne la yaa ngi fi maa ngi fi làmbang si kanam dinañ dem ba nga ne amay mii da doon dof waaw loolu man maa la ko wax dara c'est-à-dire loolu li nga wax buñ demee ba si kanam dinaa daan mbër boo xam ne doo fooge ni daan naaw waaw mais aussi kam ngeen wër naka lay bëree nit ñi seen premier combat buñ daanee dañuy rêvé ne dañuy doon roi des arènes mais moom boo ko dékkee micro du wax waxu roi des arènes lan moo tax loolu te mu nekk ci biir làmb ji di bëre ak moroom ak ay moroom mbërëm yéen roi des arènes kañ ngeen ko xam xanaa tey roi des arènes yàgg na fi waaw yàgg na mais man opté wu ma ko man am naa si droit man sama bopp laay bëreel man programme woon sax naa yegg si fii si làmb waaw mais làmb kon est-ce que bëgg nga ci carrière yow lii nii comme fu ma yegg si waaw programme ma ko sama man làmb dama doon foontu di bëre nii rek xalaatu ma woon sax naa yegg si ba nit ñi di ma xam baa ma sax xam man la bëriwuma woon roi man bëriwuma roi sama bopp laay bëreel yow làmb man dama doon am combat ñu ni suba la ma dem xëy barke alxuraan liggéey ba ñu suba la ma wàcc 2 heures dem def lu may def dem esat ñaata combat nga am ni sax man esat maa ngi si 8 combat non 3 défaites 8 combat non 9 combat la am 9 combat 6 victoire waaw 3 défaites 9 combat la am ban mbër nga fi nga daan ci mbër yi nga xam te ne mën nañ leen tudd tey ci làmb ban mbër la mbër yi ma daan waaw boo mbër boo daan yow boo xam ni mën nañ ko tudd tey ci làmb mbër yi ma daan yëpp wax dëgg yàlla kenn tudd leen si làmb parce que bu ma leen daanee dañuy fay dañuy fay gàllaaj la say cumbukaay dëgër non loolu du cumbukaay mais mais en tout cas man samay morom laa daan man ñi ma daan ñëpp ñuy bëri dañoo dëgër bopp ma daan leen waaw yow kan moo la daan yow caatu kii moo ma daan caatu géejawaay Papis général moom mujjee daan ak George Bush ak George Bush waaw jàmbaar nga de def na ku def 6 victoire am 3 ak 3 défaites moom vraiment guerrier la quoi ñuy xaar sa combat ak ki nga xamante ni si mooy Bou Siteu borom Tivaouane Peulh borom diini ñu xaar sa combat ak moom ñuy wax Aziz Ndiaye kii Baye combat wu sénégalais yi bëgg nañ ko de combat bu Bou Siteu ak ki nga xamante ni si mooy Ama Dia sénégalais yi bëgg nañ ko lool tax waa ji moom xam naa moom dafa jàpp ni Bou Siteu ak ndëpp ñoo yam nëba ko tane ma ne nëba ko tane laa la wax moom Bou Siteu nëb dóori metti la ko dóor xanaa seetaanoo seen combat Bou Siteu nëb daxaa tëbali dàqi ay ku laa ma jaan sama téléphone dóor ko dóori metti muy tëñëx di kalaj yi ba daal dakaat appi sax la daani loolu moo tax nga ñeme ko non maanaam moom bokkuñu man damaa ñëw imposer nëb daan ko moom dafa daw ba daan kon bokkuñu mais nag xam nga bëri bi fii sa combat te bi muy daan nëb ci digg ndëndam la nekk nag te nii nekku si digg ndëndam nekkul ci dara ni am Bou Siteu nii la gën a niil yow kon xamoo li ngay wax baax na gëj nga ko gis de gëj ngaa gis buure yow bu doom baay bu keroog rek daje nag moo amalu fi nekkee neex la quoi lamb ju neex la non lamb ju neex la amalum fi nekkee wékkoo saak takk seen yor moto di wër te loolu du làmb waaw daa am ay nit yu baax day dem ci nit yu man dama am nit ñu baax mais man moto sax aw ma ko man damay dox rek bu may ñëw fii da marin bi laa fël damaa dox ba dee waaw en tout cas bu moom am na ay nit yu baax te tamit bon waaw man de am naa ay nit de man ci bu laa nekk de sa waay waaw yow déggoo lu ma la wax yow umaa la yow kay faraw ko rek bañ bëre ba pare nga am daan bi day gën a yomb Uma mooy kii Uma te quoi so yow ok baax na
loo xool xam ni Ouma. gis nga kii non Bamba waa ji day dem. mais Massamba bëggoon nañ xam nag fu mu dooree ci làmb ba xam mbapat na wala mbapatul. yii mbapat na nag. Mbapat na. waaw waa ji mbapat na. waaw bëgg nañ mu wax ñu aussi tamit. gars yi nee nañ. gars yi nee nañ sa waay mbapat na nag. mbapat na. seen fii ñaax fii. waaw. sa waay ba géej waaye dafa toj mbapat yi. Bon. waaw. dëgg yàlla. mbapat moo ma tardé si làmb. man mbapat façon fu ne ay Kër Massa fu ne dem na. non mbapat la xëy na arène xamuñu ma mbapat. mais mbapat soo demee ay Kër Massa. ba Pikine géejewaay finaalu naa fa tournoi. finaalu naa fa jour boobu mbaytin sax moo jël poids lourd bi defe naa. laa mu tukkulóor bu re naa fa. géejewaay boo jàddee am na télé bi noonu. am na benn tabax bu nekkoon si. mooy Canada ci ginnaaw école bi. foofu bëre naa fa mbapat daan. laa mu tukkulóor yi foofu la daan am. foofu la nekkoon. am na école 8. amoon na ay tournois yu fa amoon demi-finale laa ñàkkee waaw mais boobu xamuñu moo ko waaw mais man dama doon génn fu ne di fa dem di mbapati waaw ay géej waa Kër Massa la bëree ay defet mbapat nag non moom dan ne day comédie mais ku mën a bëre la man dama koy seetaan parce que seetaan naa ko contact ba taay seen écrit yëmbal waaw ci contact laa xam ne ku mun bëre la mais amateurs yi dañ naan dafa jiital comédie bi de trop mais talent mi ngi ci moom lan lay wax ci loolu comme nan maanaam ñu ne comédie bi nga gën a jiital. waaw mais man. est-ce que comédie la. mais man comédie man. parce que Amadou dégg naa sa yaay def benn témoignage si moom yaayam. waaw daan ne moom nii la mel. même booy wax ak moom sax ci kër gi nii muy waxee nii la ñu lay tontoo nii lay tontoo daa ñàkk kersa kii. waaw loolu moom gis naa ko ci moom kii. waaw loolu nga yaakaar rek mais dama ne la man nit ñi ñoo ma jàppee comédie man mbër laa jàppee sama bopp su may bëre dama naan mbër laa. waaw mbër nga jàppee sa bopp li mbëri bëgg am bëggoo ko am. maanaam tey ba may dugg si làmb dugguma si ne damay comédie maanaam fu may waxee rek foo nga dégg ko. ok dugguma maanaam pour comédie man damaa dugg wax nit ñi jël ko di ko ree waaw man nekkuma man dama ñëwoon opté di bëre. man bëre naa fi ay 4 combats xaw ma 5 boobu kenn xamul. may bëre di dugg di wax maanaam nit ñi bàyyi mais noonu laa mel noonu laa continuer ba nii xëy na nit ñi ñoo bàyyiwul woon xel mais dama ne la avant làmb ñun suñ koñ sax su ma fa rombee balaa may dem nii ñëpp dañuy ree ba sonn parce que noonu laa mel noonu la ma yàlla bindee nit ñi ñoo ma jàppee comédien nag waaw mais man damay bëre waaw. damay dégg tamit sa benn témoignage bu rafet ci nit ñi ñaan Ama Dia nu mu meloon ak nu mu mel léegi benn la yëgul succès ak yooyu noonu est-ce que jëmmi jamono temps bi mun na la xoj ba ngay yëg succès ak yooyu noonu wala. yàlla tere man ay jamono sax. waaw mun naa ne ay jamono. sax laa yëg succès. ay jamono maanaam avant may toll fii quoi. voilà avant may toll fii nu ma meloon sax dafa gën a changé. parce que man avant may toll fii. mun naa la romb fif. ñu bëri dañ doon wax sax man aw ma yitte. dëgg la dañ doon wax kii day romb fekk boobu temps yii sama liggéey laa gën a concentré wu. mun naa yor oto romb la fif. mais nii mënatuma loolu. parce que dama am ay nit man damay yéeg moto sax léegi nit arrêté moom ma fay moto bi ne ko taxawal. bu waxee ma ne ko damay taxaw dama laa fay damay taxaw pour photo wu. billaay wala nga. taxaw ko vidéo ma. loolu man mun naa ko seet. waaw parce que gis nga ku am couleur la. dëgg la man damay toog nii rek mu woo ma téléphone Massamba ci loolu nekk. namm naa la nangam ak nangam jàmm sante xoolal pare na. yàlla xam na ku am couleur la day jékki-jékki sol dàllam ñëw ndànk ba ci kër gi. nuyoonteeg gars yi nuyu xaas te dara du ko fa tere indi dara du ko fa indi. dëgg la doxaat dem vraiment. te tamit li mu wax dëgg la. mënoon na ni am na benn fu mu toll. fu muy dox mënoon na sol capuchon wala muy sol ay lunettes wala masque yu mel noonu. loolu du ma ko mais vraiment day dox yàlla xam na ko. day dox fii yëpp bu fiy ñëw day dox. mu doon nit koo xamante ni loolu moom dëgg la mën nañ koo seede ci moom quoi ku am yëg-yëg ci doomu aadama la. waaye Bamba. daanaka li ñu jagleeloon ci waxtu moo ñuy bëgg a xoj. dëgg la ndax ku ne xam na ni bésu tay bi sax du sunu jour parce que ñun lundi la ñu am mercredi ak samedi waaye comme Ama Dia day sunu nit. vraiment mu doon koo xamante ni si dafa bokk ci kër gi nag. mais kii man maa ko woo moom fan yii ba ma wooyee jot kiiwu ma fekk ma génn. dafa génnoon xam ba ma ñëwee keroog dama ko woo amaat dëj. ma demaat tey bu ma ñëwee xam ni libre naa man maa ko woo. waaw mais émission waru woon nekk sax tey. dëgg la waaw damaa am fii sama kër te xaas bu may defal këram la vraiment sama kër vraiment yàlla xam na ko këram la day jékki comme ni ma la wax rek. day jékki ñëw ci gars yi toog waxtaan ba xolam sedd. bon mu duggaat ñu koy remercier di ko gërëm ci loolu ci yëg-yëg bi mu am ci gars yi ndax am na loo xam ne yombul. tey jii nii bu fekkee foo tourné ñu naan la diw mën ngaa boo amul chance dëgg mën ngaa yëg sa bopp. mais nag vraiment nit la nit ku baax la loolu moom ñun mën nañ ko seede ci moom. waaye nag lu mu baax
du tee bu Siteu moom ni mu war a def dina ko def temps bi nag xoj nañu Bamba daanu bu mu war a daanu tamit dina ko waaw yow coow yëpp moom jarul muy bari Bamba ñu bàyyi nga tàggu gaay rek ñu waaw xool di dem jaajëfalaat gars yi bu baax a baax di santaat Ama Jami waaw mbër mu wax dëgg yàlla mbër mu respecté doomu aadama yi man loolu laa ko nawee wax dëgg yàlla ni mu mel nii rek la mel fu mu génn si mbedd mi day taxaw ba dimanche ci ngoon gars yi bu Siteu waaw wax dëgg yàlla di kontaan ci moom lu bëree bëri waaw di santaat sunu Serigne Abdoulaye Diop xaas ak madame Diop Sumbulu Bàccili yow it di la ziaraat bu baax a baax sëñ Massamba di kontaan ci ñëpp nag jërë ngeen jëf jaajëf mbër waaw ñu ngi nuyuwaat ñëpp waa Yëmbal yëpp comme ko di ñaanal Diop do yàlla may ko ndam ñaanal Boy Pire yàlla may ko ndam sama xarit ey Diop de am na combat de Mor Kankan ko yàlla may ndam di ñaanal Boy Pire bu baax a baax koo sama xarit sama mbokk sama lépp kooku rek moo ñu dese fu mu toll nii ak Diop do yàlla leen yàlla suturaal may leen ndam si làmb yu mag boobu waaw ñoom mais yaa Diop boo xoolee nekk waaw mais ñoo bokk mais Diop do sama combat bi ñoom ma doon si suba gi ñoom laa doon kontaan waaw bi la nag bi la zier dama koy fàtte rek xam nga moom mooy loolu waaw yàlla ko yàlla may defee naa la ndax sama combat yi passé daf ma doon yeenuloo si dini di ma yéegloo moo tax dama koy fàtte yàlla ko yàlla defal jàmm may ko ndam kii du daj lu metti kii man mënuma lool waaw daj lu metti laamu jaraluma loolu jaral ko de du ma si rey sam bopp lu ma si mënul du ma ko def waaw yàlla yàlla ñëpp am jàmm waa Yëmbal yëpp ñu ngi gërëm sant sama jabar bu baax penn maa ngi koy ñaanal jàmm ak sama jabaru mag yéeg yëpp ñaanal waa Carré Basse Zega ñu koy félicité waaw Zega Balla yàlla démb may na ko nam yàlla na ko jik di gërëm abusi bu baax suñu mag ju baax bu ñu amee combat da siy jàpp sonn ci bay bëgg a dee yàlla na ko yàlla fay TikTok bi di gërëm waa TikTok bi yëpp képp kuy jàppale Ama Dia mais xale bu jigéen boobu di la toppandoo ci TikTok Tata Diop Fall la maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax fu mu dëkk jam ñaajo borom jam ñaajo jam ñaajo la dëkk waaw Tata Diop maa ngi koy sant di ko gërëm di ñaanal jëkkëram bu baax waaw di ko ñaanal jàmm ak Yacine Diouf tamit awma fayam muy nit ku baax waaw képp kuy bëggee Ama Dia mu ngi lay bëggee waaw maa ngi sant ñëpp daal di leen gërëm di gërëm waa Yëmbal bu baax awma seen fay gis naa nuñ ma taxawoo bu baax a baax mais yàlla leen yàlla fay liñ may defal sax joru ko ndax man mii amul ma kenn njëriñ waaw di gërëm ñëpp di wax sama gars yi dañ may sargal xama làmbu léegi moom daa neex da ngay bëre ñaari combat ñett ñu ne leen lay sargal Ama Dia santoo leen ko de man defuma fi dara bañ may sargal liñ may sargal amul benn njëriñ booy sargal ni sax da ngay bàyyi bañ ni la nit ki bëgg na nga sargal suñ waa ko ñoo ma koy defal di ma ko defal te yàlla tax man sama dërëm moom du si dem ndax ñoom ñoo ko wax ñoom ñoo koy def booy sargal nit man defuma fi dara waaw ñoom dañoo soob rek di ko defal seen bopp mais man awma si bii bu ma ñëwee liñ ma war a jox daal nañ ma ko jox ma dem waaw ndax sargal bi amul njëriñ ndax man nekkuma mbër bu mag bañ may sargal yàlla na yàlla defal jàmm di sant groupe bi yëpp ñoo koy def sama groupe WhatsApp bi maa leen di ñaanal jàmm mais di leen wax rek buñ ko defee tey buñ ko defaat waaw parce que def ma fi dara yàlla na yàlla defal jàmm maa ngi gërëm waa Carré Basse yëpp waa Firi Laxab 2e étage ñëpp yàlla na yàlla waaw xanaa xaas moom jàppul ci combat bi xaas yaa ne ku jàppul ci combat bi waa déglu ma rek xaas déedéet gërëm nga ma pare tëj nga jeex na waa déglu tëj nga Ama Dia waa déglu ma rek xaas ma nag moom see ku ñu ay gërëm déedéet man damay soxla ñëw mu jox ma loolu force la yow yaa ne ku jàppul yow yaa ma xamul mais xaas xam na ma yow yaa ne ku jàppul ci combat bi doo gërëm dama ne la yow yaa ma xamul xaas du ma ko gërëm ay yàlla xaas du ma ko gërëm sama nit la ay nit ku ñuul da yoon neeku si lu jënti sa bopp jërëjëf dégg naa say wax noonu nga mel man itam noonu laay doxee di ziar bu baax a baax sumay mbokk di sant suma papa bu baax di ko ñaanal ak suma yaay ñu yàgg fi loolu te wér di souhaiter joyeux anniversaire à bébé Fa waaw moom mi nga xam ni mooy def anniversaire am tey ak ki nga xamante ni si mooy Adama Ndiaye maa ngi leen di souhaiter happy birthday leen ñaanal gudd fan wér santé bonheur prospérité ak yéen a xam ne ngeen bëgg yàlla na leen ko yàlla defal loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Wër Ndomb ñu invité woon waa ji nga xamante ni Bamba moom tey doyal nga non doyal nga kii loolu lañ leen indiloon tey seen émission Wër Ndomb ñu leen jox dig daje ba beneen incha allah jaa ngeen jëf ñu ngi ziar MD gaa yaa ngi lay bëggee ak waa King Optique Keba Thiam borom dëkk bi ayca gars yi loolu lañ leen indiloon ba beneen jaa ngeen jëf